kii kii Mambaase ku la dul tooñ bul ko tooñ. Mame Ndiaye pareego dama xam ne sa émission ak moom midi bu ñu dem marché lay jeex loolu leer na lii laa xam maam bu fekkee amoo woon ku lay wéttali tey am nga ku la veeloo. macha allah ñu nekkaat ba tey si waaw laytaayu tabaski bi comme ni ma leen ko waxee woon rek jaay ko du xare jaay ko du tissu yeeg jaay ko du gerefaas jaay ko du dàll yi ñëpp si biir moom la ñu bokk tey na ñu ñëw seet si ndaanaan boo xam ne da ngeen ma koy yàgg a mande macha allah kii Mame Ndiaye nii naa nuyu la bégayeuse sama jigéen la sama xarit tey moom laay jiir borom ndox borom dër bi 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 daa dër ba yàqu la bégayeuse borom bégayeuse prod nga xam ne présentatrice la mais aussi animatrice la kii est dëgër fit. maa lay fay ci loolu rek yaa ngi ci jàmm maa lay nuyu bu baax a baax di la fay di la dalal ak jàmm. mais bëggoon na naa xam rek ba ñëw commencé looy ree li may ree kay maa ko xam ndax damaa xam ne ki la jox caméra jox la lii Sénégal la indil problème Sénégal émission boo xam ne day mel ni rorantise mosuma ko gis émission rorantise. mantane. changer liggéey nga bañ. waaw. kii maam ni naa la respecté naa léegi da nga ma koy delloo rek pour les pour. bilaay bàq sëñ Fa respecté na maa ngi reetaan sax respecté naa la de respecté naa la bu baax na ma la respecté wul woon dama la jël nga ñëw toog fii dama laa respecté moo tax. kon bu ma ree kon bu ma ree te ree ma yëgal la ñëpp mën nañ laa ree nag wax fa dëgg yàlla te yàlla sax moo la sàqee nii nag waaye neexoo muñ man maa ngi dër sax taxaw ma lu may dërlu daa mel ni dërëm bi day wàlle. ok dinaa la ko nangul naam di jëm yëm si li nga xam ne mooy waaw tabaski ki bi en tant que moom Mame Ndiaye te ni jaay ko tu diw bi jaay ko tu sëb bi macha allah dal macha allah te Mame Ndiaye fan la toll. waaw ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di wax tabaski bi neex na macha allah indi nañu bagage xale yi jënd si nañu wuy si nañu ñu sant yàlla bu baax a baax di nuyu yàlla sénégalais yëpp di ci profité bu baax a baax di leen sant di leen gërëm parce que kontaan nañ bu baax a baax parce que indi nañu ay bagage jënd nañ ko lu ma indi jënd nañ ko fi mu ne lu ma daj rek lu bees sax. mu mel ni tey jaaykat yu bëri tey dinañ naan moom Mame Ndiaye day ñàkk libe maam libe mars bi ñu ne damay yàq marché bi man 200 laa dàq 200 non li ma dégguma daal bu ne 200 laa ci dàq mais kon ça veut dire que ñoom li ñu wax kon loo am moo am. am fan 200 yu bari gënul kuy xaar bénéfice 2000 te bu xëyee ñaar lay jaay wala ñett 200 laay dàq su ma xëyee jaay 100 carton 200 benn paire bu ne nga am ci 200 baax na. te tey instant bi macha allah ñu gisee ni fu nekk la nit tey di fa fàkkee tey ndax tey Mame Ndiaye
waaw nañuy sant yàlla rek di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur comme niñ ko waxee woon rek ñu ngi sant bu baax ñu ngi jaay ñoo ngi sant yàlla ñu ngi am xaalis yàlla na yàlla xeeb dolli daal tabaski bi daal neex na li Youssou Ndour ne woon bu fi yemoon sax mu neex ñu ngi sant yàlla bu baax moom wax fa dëgg yàlla aw maa ak yow na boo mais tabaski yi passé li ak buur tan bi lan mooy seen différence. man de dama war a ranger waaye xam naa ne tey 5 heures du matin laa jëm différence. demal nekk monteur amul wax. kii man mën naa koo lii waaw baax. lan nga ma laaj di loo ma laajaat fàtte naa. kii Moustapha su baaxee rek nga lii nga coupé. jarul coupé jarul coupé waaw da ngaa mer jarul coupé. non du mer mais la fekk nga may reeree man ni ma waxee ma sonn si yow nga ne comprendre li ma wax. laa réew ma la de waaye kaama yi la ki gën a bañ ki gën a bañ a reetaan ci àdduna bu toogee ak yow ree loolu moom man maa la ko xam naa bayre bu la yàlla may la bayre bu la yàlla may ku mënul ree sax bu joogee ak yow dina ree da nga neex. kii ba pare yow mënoo wax ba pare tàng xol lu la waay wax nga ne couper caméra sa xol bi ndaw da de. maam ak tula dul tooñ bul ko tooñ ak kii waaye bii ban télé la kii baa ñu koy fay lu ko jël li metti na de seen moom moo ko moom yal na la yàlla may télé. amin coupé. pour le moment nii yaa ngi 8M60 connexion ku bëgg yëre instant bi ñu ngi si été bi tàngoor bi comprendre nga ku bëgg lu baax laa solo mu naa neexuma ñeme nag parce que li may jaay dafa xeere neexuma ñeme mais ku ma ñeme dëgg di nga solo nice lu xeere lu neex si tàngoor bi yaa ngi am 60 connexion ruqu disquette Sandaga ruqu disquette numéro bi mooy 77 117 98 55 77 117 98 55